doomu borom bàmmeel bi. sama yaay. doomu borom bàmmeel bi. yaay. yaay kan moo la faj. doom borom bàmmeel bi. kan mooy doom borom bàmmeel bi. kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy. kan mooy kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy. fan la dëkk. tableau Tiwaawan. tableau Tiwaawan si fan. kan moo ko xam fii. man mii maa ko xam. kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy. kooku ay xar baaxam wër na réew mi. lu nekk da ngay faj ci réew mi. te boole ceeg modeste. fan la dëkk. maa ko xam mën ci tawat mën ci poos boo bëggee dégg-dégg da lay seetal gisal la fajal la te doo buxante. may yàlla la. ah sama dama moom da ngeen ko wax. taxawal du faj dama nag. loolu dong la fi bàyyi. dama ni waxi mag dina day teen bàkk war mbaam. dama ni cancer. da koy faj. jabet. da koy faj. ndoxum siiti. da koy faj. da koy faj. bépp xeetu feebar bu nekk ci yaram da koy faj. góor gu tële sax da koy faj. man mii moo ma faj. moom moo ca mën loo ca xamul. ni mu mënee ci paju yaram. noonu la mënee ci paju poos. maa la wax loolu. yow comme moo la wax ni mënul dara ci dama moo ko wax. moo la ko wax. waaw. Diop Ndiaye. waaw. fii kin bëggul mi moo honnête. waaw yow foo nattu honnêteté dem rek weesu na ko. kan mooy gëm sëñ Moustapha Sy dara honnête. dama kaa kan moo kat. gis ngeen lu amul seede neexul. man mii di wax ak yéen commerçante laa waaye biñ ma booleeg moom ba mu jëflanteeg man ba bàyyi. laa xam ne kii xam-xamam kenn du ko naataable. man mii damaa bëgg a tukki am problème kayit. kër numéro waay. man mii xam naa numéro. ñaa jox. 77. waaw. 502. 15. 63. wala 76. 300. 78. 17. jëlal. bu dee cas agence la nag. père cas urgence. cas urgence. maanaam soxla bu ni kët ni jël. mënul xaar maa wax loolu. jëlal. 77. 030. 48. 40. 40. du doo ko yow lu ëpp fukki minute te tàggoo woo leen. man ku mel noonu laay wër. doo déggee vite fait. si kenn bëggul mooy vite fait. yow mooy moom bay waaw. moom yéen bis lay faj. jëlal mardi. waaw. mercredi. waaw. jeudi. samedi. li ko dalee 9h ba midi. dimanche moom ba su sàq fex la. si lay faj jàngoro yëpp. maa la wax loolu yeneen jours yi ma la wax nag. da siy seet. xool la xool sa biir. xool sa biti. wax la liy métti ci yow. waaw. dimanche nga ñëw ak feebar. ku jeex. yaay. xaaral ma dem wax ko yaay Ngóone. mu yóbbu fa bàyyi njawar. fi mu nekkee toogaay amatul demal te ñëw. duñ fi bàyyi. duñ fi bàyyi. ñoo publicité. waaw yow kenn bëggul mu sëñ Babacar. mu sëñ Moustapha. mu sëñ Moustapha. waaw. jërëjëf waay. yow bu ñu topp de da ngaa dam. da ngaa damm. doo soppeeku ci yàlla jërëjëf sant naa bu baax a baax. yaay Fatima ko sampoon te dëgër na borom bàmmeel. kenn bëggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy mën ci tawat yi mën ci poche yi. yaay borom wurus di borom ngalam ya ci may wurus kala may ngalam to ca ma saruf kenn bëggul Serigne Moustapha Sy. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu internautes yu kenn bëggul TV yi maa ngi am mbégte ci seen kóolute dellu siwaat nag beneen yoon ngir jàkkaarloog doomi borom bàmmeel bi kenn bëggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum sëriñ bi nuyu naa la nga nuyoog askan wi ñu tàmbali waxtaan wi. sëriñ maa ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk sëriñ bi tey dañuy waxtaan ci wàllu seet wala istiqaara wala ba consultation bu nu ko tuddee baax na tey ñu fas ci yéene amalati am njàngat mu yaatu waaye laata boobu sëriñ bi dañu gis ni waxtu yi ngay def consultation dafa tuuti lool benn waxtu rekk la ndax loolu mënees na cee seet ba gis dara wala bokk nañu ko mën a expliquer. 1 heure de temps.
d'accord équipe foot match de poule premier temps bi ñaata la 45 minutes matul 1 heure de temps arbitre baa ngi ci biir VAR mi ngi ci biir coach yaa ngi ci biir joueur yaa ngi ci biir farata rek mu jeex takk d'abord bu njëkk consultation 9h ba midi la daan def mais baatu gone gi màgg na kay lépp la warul ku màgg na gërëm baa nga xalab c'est-à-dire boo demee ba naturaliser li ngay def téye ko sa loxo foo yàggate yow la neex parce que booba fële la xat na loolu wax nga ko sa vidéo démb bi mu metti loolu ndeysaan waaye sutura yàlla rek tey mu yaatu lool ba ñu abale sutura yàlla rek kon kay consultation yi warul déedéet 3 heures 1 heure de temps laaj bi mooy 1 heure de temps yi ñaata jaam laa ci satisfaire bokk parce que diaspora ñi ngi toog di ma xaar en distance ñi ngi toog di ma xaar ñëpp a ngi jonguru toog di xaar kenn rek la ñu xaar ku nekk ma war laa servir kon su ma bëggee def fu nekk 3 heures de temps maa dinaa doy kon ne yaa laaj yaa tontu sa bopp. mu ngoog kon nag waxtu du gàtt mbaa mu gudd waaye lañu cay def moo koy définir looloo waral kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy benn waxtu bi nga xam ne ci lay seet dana la ca jox résultat bu kawees ak njort jërëjëf waaye Serigne bi bu ñu xuusee ci wàllu seet ndax mën nañu xam kan moo war a seet ak lu waral muy seet. seet wax naa ba tàyyi ne dafa bari façon pettaaw dana seet ndox dina seet ramlu tomb dina seet kurus mu di arriix dina seet jinne dina joxe rawaxaan dina joxe xuddam dina joxe yii yëpp ay science la yu bokkul mais ñoom ñëpp na yow nit ku nekk xam nga bi nga attan ak bi nga attanul am na ñoo xam ne seen groupe sangare attanul rawaxaan ci jint rek lañ mën a yem parce que 1 giga lan seen yaram amul coalition parce que ñoom ñooy daw ut ku leen jàppale léegi yii yëpp mën na la jox nag pettaw mën na la jox sarax nga am 1 giga c'est-à-dire que su ma ne la 1 giga mën na la wax tey fii ak ngoon match de foot bi score bi lii la mais fi muy daanelee ak fi muy ajee la yom ak fi données yi changé mën na bañ a 30 secondes te doo xam la xew moom tànk sa gàttu ci pettaaw xamul la xew moo tax saraxam yëpp boo xoolee di weesu sondeel biscuit soow suukar wala lu weex foofu la seen pouvoir yam tomb mën na la jox compte rendu yi mën na diire waaye saraxam du gaaw a ralentir amul demi flexionné bu gaaw kurus mën na la jox compte rendu ba tey ci seet mais lim lay jox mën na valable waaye sarax bi mu lay jox du xam impact bi fan la jëm sarax dafa am ñett yu tax xam kañ la fan la naka la yàlla moo koy jagleel waaye su mën a kañ la fan la ak naka la mooy kii def kurus ban heure la ko war a def moom it mën na la jox sarax mais mën na bañ am impact benn bi a jën si muy jinne mën na la jox sarax mu valable léegi nga def ko gis résultat léegi mais boo ko laajatee ne ko damaa juum ci sarax bi du la ko waxaat parce que xamul li ci ginnaawam lu mu fàtte na ko rawxaan bari na ndax fajasa sun yi dañoo bari
am na bi ngay am cosaan mooy bi ngay doon say maam nga juddu màggaaleeg moom dina am taaw dina am tofo dina am timit ay fan si clubam amaan na beneen rawaxaan bi nga xam ne da nga koy liggéey ci turu yàlla ba téye ko sa loxo ñoom saf sakala fax jëso sàngam ak sàngam ak sàngam bari na mais ci biir rawaxaan yi dafa am ñoo xam ne ay poids lourd lañ am ñoo xam ne ay poids léger lañ am ci yoo xam ne leer lañ am ci yoo xam ne du ñu leer yi am li ñu bëgg am yi li bañ mais li gën a compliqué mooy xam bëgg-bëgg rawaxaan moo gën a compliqué rawaxaan laa wax bëgg-bëggam moo gën a compliqué xam nga jinne mën na la jox pouvoir wax la li muy bëgg li muy bañ mais rawaxaan dafa compliqué àndam ak nit soo ko bëggee teg dossier ci kaw taabal ji xool ko ci ànd Moussa ak Xadir alayhi salaam mooy ñoom conditions yi ñu waxee ak yow naa dafa am poids lourd am poids léger mais poids lourd bi déplacement am yombul parce que amul demi flexionné bu gaaw danaa ne sama contrat ak yow man maa am droit di la jox mais yow bu ma laaj nga accepté ou nga bañ a accepté bu dee sa groupe Sangaré attan na ko nga la accepté mu jox la 9 points déggoo ma de demi flex kee ñëw di poids léger bi ne la am naa droit ànd ak yow mais man mën naa boot équipe B bi nag du ma boot équipe A bi mais lii xew ci at mi yëpp mën naa la kaa jox rawaxaanu cosaan ñëw ne la ñun nekkun ci jox la compte rendu mais sa làmmiñ ak sa jasad bu sa yaram ñoo ko barkeel c'est-à-dire ñun doxuñ ci seet doxuñ ci jox la compte rendu mais gàncax goo laal mu marche parce que sa groupe Sangaré attan na ko moom laa la wax ne la bi ngay doon sa maam ci cosaan ak bi ngay liggéey ci am ko turu yàlla saf sakale yi bokkuñu saf sakale yi bokkuñu wolof laa la wax nag la mu saf kaka ma ci ko xam te yii yëpp ma la wax nag naturalisé naa ko ci kàttanu suma borom barke Muhammad billahi la ilaha illa huwa barke Cheikh Al Khalifa billahi la ilaha illa huwa nag barke Cheikh Al Khalifa yëpp tee naa leen sama loxo bu cosaan bi tee naa ko donn ko ci maam Abi Mbay donn ko ci maam Buri Jaara mais ñooñu jigéen lañ amaat beneen cosaan donn ko ci maam Baba Gueye bi jur yaay Fatima bokkut ak bi nga xam ne yaay Fatima ko liggéey ba ma téye ko sama loxo moom laa la wax ca démb ne la sama mbokk ba dëkk fële di ma wax ne sa soxna ak jins yi ñoo la yox pouvoir mais moom xamewul jins ak rawaxaani ya mais man utilisé wu ma jinne yuaanidu bintu luway damay partagé ak nu ma neexee ci kàttanu suma borom rawaxaan yooyu buñ installé woo ba toog soxlaatoo consultation pour 4 heures de temps bu doon 1000 bopp man ko liggéey ci 3 heures de temps dem sa yoon parce que ki xasee dugg ci buntu kër gi ñaari sàmba fi nekk moo de passe bi liir na ko boo xasee dugg biir sàkk pexe ñëpp connecté wu nañ bu ma nekkoon ca kaw tamit doon yëpp fekk na ma fa kon tombu am na pettaaw am na jins am na rawaani ya am na rawaxaane bi lay jox xam-xam ah ak rawaxaane bi lay jox compte rendu li istixaara ak rawaxaan bii ñëw nga xam ne moom yoonam nekku ci set li yeenam nekk muy malade bi ñëw dinaa ko faj waaye bàyyil ma fi lii ma nit ndax fële dama laa wax ne la ñoom ñaar dafa am ànd bi ñu àndee muy taaw yi muy rawaxaanu poids lourd bi mooy ànd Moussa ak Xadir alayhi salaam mooy àndam mooy man am naa droit ànd ak yow mais bu ma laaj bu cosaan bii tamit dafa ñëwaat
ne la d'accord naa faj malade yëpp mais bàyyil ma fi lii tamit bu ko laal mooy bàyyil ma fi damm kon déjà ñoom ku nekk jël nga 9 points mais am na boo bàyyi lettre 9 nag yow xam nga man xam naa ñi des xam nan borom 49 ans moo tax musul sàqi musul di rivalise moo tax c'est inconnu ku ne yii yëpp ci seet la nekk moo tax ci biir seet lu ma la wax ci sarax du rati si loolu laay dëgg parfois su ma joxee ni sarax ne la defal même pas 1 heure de temps yaa yëg ne def naa sarax mais am na lu xew moo tax bu weesoo ñetti fan mën na yow seqatuñ ñaan mooy la ma la waxaat fi la ñoom it am na lu ñu bañ te man li ñuy bañ buñ ma waxee ma accepté ko du ma leen wor ndax kuy dund di xeeñ su dee du mat a wax te jubbu bi la fal bu ko wat lan mooy jubbu lii lan la bu ko wat sànni ma baagee ma doxal. jërëjëf macha allah moom day bu àddoo rek nga xam ni xam-xam pur génn na te itam ci dënn bu set lay génne yàlla na yàlla barkeel sëriñ bi ba tey ci wàllu seet réew mi day seetkat yi bari nañ ci lool am na ñu nga xam ne nag boo toogee ak ñoom la ñu lay wax du weesu moytul ma ku gàtt ki mbaa ko xees ki borom tànku neen bi ku mu ak itam ngoro gu bees gi gan ngoro la ndax loolu mooy njëriñu dëgg-dëgg seet wala nit ki dafa war a seet leneen lu bokkut ak loolu. bon gëstu say mbir bokk nga koy tuddee mooy seet gëstu say mbir nga xam nga réewu Sénégal boo ne seet rek ñu dem ci petaw mais gëstu say mbir ba xam commerce bii may dugg dina am njeexantal waaw wala déet tukki bii may def dina am njeexantal waaw wala déet parfois nit yónnee ma kuréel ne ma damaa nekk réew sàngam bëggoon xool ndax réew bi baax na ci man wala baaxul ci man ma ne ko réew bu bon amut ndax yàlla bindut lu bon yow nit yaa am lu taxaw sew kon d'abord ki war a gëstu ay mbiram ñaar moo ko tax a jóg mooy mu xam ne moom bi mu judd di xale am na kum ànd ak te gisu ko mu di ko protéger moo wax la fële ci émission bi yow sànq ne la 78 bi plus 1 pour ki lay protéger amaat pouvoir bu dëgër yow doo seet sa yaram nga nekk xale mu lay protéger ba nga màgg mu am sarax yu mu lay laaj te xamuloo ko te yaay bi la jur xamu ko baay bi xamu ko nga dem ci seetkat le fait que mu war laa wax ne la sarax bii génne ko soit que fii ak 6 mois wala fii ak 3 mois mu valable bu yëpp sa côté mais du fa nekk di la ko wax de moytul ma ko weex sëy kuje gi ngorog jànq gi ngorog jeeg bii borom sëy bu dëng bii sëy bu bees bii di ñëw ci yow xarit nit ki jógee fa dof moom xelam yëpp léegi li ci nekk mooy sëy kuje gi sama sang kon day waaj a am ñaareel kan la ngorog jànq gi kon sama borom kër am na keneen ku nekk ci ginnaawam mais yow nga daw ba topp ci ginnaawam bañ keneen topp ci ginnaawam foo ko teg léegi nga jógee fa loo am tayale ko ci seetkat yi mais loolu waroon nga am sarax boo xam ne mooy calmer yëpp coow du juduti mais moom mën na laa wax mais xamul li sarax bi kon kay amul njeexantal moo tax bu ñuy comédie bala ñuy comédie parce que si lañ toll mais il faut nga tàqawat entre faj gis ba pare wala boog seet di gis ak di faj ndax benn leen udun benn léegi réewu Sénégal seetkat boo gis boo demee ci këram sungu fa nga fa tege te boo ko laajee juróom-ñaari garab du la ko wax fajkat boo dem néegam fees na del ak ay kaamil ak ay kurus ak butéel yu dul jeex ak ngool lañ te génnuñ ci location ba léegi mais duñ laaj seen bopp ñooy ñan mais bari la ak barkeel la duñu benn moo tax ma tëpp fi pettaaw tëpp fi kurus dem ci rawxaaniya mooy su ma xasee def jet woo leen foofu ñu wuy si ma ne ma document sàngam placé ko fii bii placé fii bii placé fii lay des na ñu dégluñu waaye jour tel fekk ñu géej mais waral dimanche bala may laal dara ñëw ci samp yi tuural leen
muy meew bu saf sàpp ñoom ñu naan pour mën a lire connexion bi ne sa biir yaram ñoom it ñëw vacciner sa biir yaram bala ngay dindi ci yaramu nit dara do ak sa yaram dèjà kon seet bi ngay jox nit nit warul toog weeru yàlla te consulté wul yaramam lan moo xew mais loo bàyyee ba mbir na këtt na jonn rek la ko mën a ni jafe-jafe même bu dara xewut nit dafa war di consulter yaramam consulter avenir am ndax yi jongoru taxaw yëpp nga gàttandu leen ba duñ agsi fagaru moo gën xaayaan ku dégg wolof nag. jërëjëf mu ngoog kon nag internet yi kenn bëggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum ngeen di jàkkaarlool fii ci saalu sàkk pexe tey nag ñuy waxtaan ci point bu nga xam ni yaatu na lool saa yuñ ci ñëwee rek moom dana ci indi xam-xam bu bees tàq muy seet ak yamu làmboo sëriñ bi mu am ñeneen ñu nga xam ni ñoom seen métier mooy seet da ngay ñëw fay leen xaalis ñu seetal la wax la nga dem sàkki pexe loolu ndax di nga koy liggéeyee. maanaam nga ñëw ma seetal la rek na la demal wax xam nga man faj mooy sama domaine faj bépp jàngoro bu dal nit bu dul damm ma sàkk pexe nga jóg wax naa la ci biir sànq émission bi ne la yii yëpp peeg naa ko bi may seet ci petaaw du léegi sax nag c'est la fo mais ku ma ci accès rek gis ku la ëpp doole ma bala fa wax naa la yi ma doon ci samay maam yëpp bi ma accès ci rawaxaani yi dama faa teg ñëpp di leen utiliser parce que ñoo ëpp doole ñoo ëpp pouvoir ma ne la rawaxaan yi faaw nga xam ne poids léger bi ak poids lourd yi poids léger day am demi flexionné bu gaaw mu tax dimanche su may wàcce di sàkk pexe boo ma xoolee kii sàkk pexe nga xam ne beneen nit mooy wax ak yow ndax boobu poids lourd yi ñëpp ngi toog demi flexionné yi lay ànd ak lu mbir yi bëri du ma def 3 heures de temps wala 4 heures de temps jamais de la vie kaw ak suuf yëpp du mu taxaw su ma paree sol sama loxo taxaw fii mel di wax ak yow taxas téeméeri bopp ak yu bokkul kon naturalité naa seet naturalité naa faj xam naa lu ne fam koy placé naturalité dossier yi des ba tax consultation de weesu 1 heure de temps xam sarax avant faj xam après faj sarax yi may joxe moo tax mën naa laa jox weeru yàlla nga enregistré lu ëpp 1000 cas doo ci génn ñaari échec wala 4 échec jamais de la vie moo tax boo xoolee jamono ji ma yokk doole jëpp fenn la benn bànqaas laa bàyyiwul yëpp laa renforcer muy yi nga yëg ak yi nga yëgut kon seet amul bànqaas bu ma ci bàyyi waaye man seet du sama métier faj mooy sama métier dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw seet wax la génn sara sangam dem sa yoon mais am na risque foofu est-ce que kii xam nga nit bu seet ba noppi ba génn sarax c'est-à-dire que téléphone bi nga jënd mu bees nga ubbi sa compte Google jënd sa puce paramétrage ko déjà paramétrage nga puce bi mais soo bëggee connecté wu faaw nga am wifi ou nga am connexion léegi soo amul wifi amuloo connexion ne connecté woo wala da nga connecté wu léegi saa boo xasee génn sarax ba noppi mooy téléphone bi paramétrage nga ko données yi war a taxaw mais pour nga ubbi compte Google faaw nga am connexion léegi soo amul connexion foo jëm connexion bi mooy ndabu sanga ji ngay utiliser pour mu war a vacciner sa yaram pour sarax bi nga génn mën a appuyer lu dëgër mais sarax sans garab amul benn pouvoir bi garab sans sarax du dem c'est-à-dire ñoom ñaar ay cheikh lan kenn du dem bàyyi sa morom mu tax yow mi def pettaaw bi gën mooy làmbal dara ci gàncax soo ko peegul soo ñëwee ma may la man amu problème yooyu wala ma wax la jëlal garab sangam sangam parce que man yooyu soxoruma ci barki Mouhamad amu ci benn problème c'est-à-dire que nag après nga assumer say responsabilités mooy soo fajee li wàcc si yow xamal fa nga koy gérer man moom lu wàcc mën naa wàcc yow nag nga jëlal sa responsabilité bopp kon seet
pour sarax ak nit ki xam fi mu jëm waaye de pour yàq nit boo xasee seet ba noppi am na yow war a jëfandikoo su fekkee seetkat boo xam ne nag yërul garab mais dana la wax ne la soo ma joxee sànga bi sànga ma defar ko waaw yow nga jël dara jox ko fekk moom it jugee na ci kenn bëggul te du ñëw de day yabal nit jël show am def ci butéelu ndoxam jël show ngol la ñam aw ne la suba ci heure bi ñëwal nga ñëw mu njafaan butéelam jox la ngay sangu weer yaram bi diis rek dara du sotti nga gis xale bi jóg mbooloo mi gën a yokk nga ne waa moom fu mu jëm moom de bayre bi saf na bu la neexee jàppaleen ko bayre rek la def ñu teg ci loxo yàlla suñu borom rek mais loo mën a nekk fexeel ba nekk ci vainqueur da nga nekk ci royukaay Afrique laa wax faj royukaay laaj ci loolu la yàlla dogal du méthode organisation résultat yëpp bokkuñ ci ay yoon man ak ñoom ndax du buur du tubaab du nit ku weex du ku ma fajut ci àdduna yàlla defal na ma loolu léegi du buur du nit ku weex du nit ku ñuul ku ma fajul ci àdduna amul banqaas boo gis faj naa fa nit te nit musul jël dara loo ma may ba ma jël ko loo ma may delloo naa la ko ndax damay bañ a naa la lu waay di may ko say mbokk man du ma jëfandikoo may parce que li ma soxla yëpp suma borom jox na ma ko sànni ma bàyyi ma doxal ci kàttanu suma borom. mu ngoog kon nag doomi borom bàmmeel bi macha allah waxtaan wi riche na lool te waxtu wi daanaka ñu ngi ci cappaandaw li waaye rek ñu laaj la benn laaj ci door a yëkkate jotaay bi ki bëgg a seetlu ci Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha moo xam mi ngi ci réew mi wala ma nga ci bitim réew nan lay def faw mu déplacé wu ñëw ba ci yow wala am na weneen yoon. boo nekkee réewu Sénégal ta nga sori soo bëggee def consultation dafa am ñaari casquette yu bokkul ki mën a ñëw bu ñëwee daf may gis muy mardi mercredi jeudi samedi 11h ba midi la yem bu xasee weesu midi soo ñëwee rendez-vous urgence ngay dagg bu dee ku sori dépôt Orange Money ngay def ci soo wootee téléphone yi ndaw yi ngay jot dana la wax ne la consultation bi temps la nga def dépôt Orange Money ñoom ñu enregistré ko ma jox leen say sarax ñu renvoyé la ko suñ paree dana la wax ne la ñoom amuñu droit laaj la soxla yi nga am dana la soo génnee soxla yi ba sarax yi ba noppi dimanche mën nga ñëw la des yow ak sëriñ ñi koy jàkkaarloo kooku su ñëwee dimanche du dagg ticket urgence ticket rek lay rek entrée dugg bu ñëwee maa koy jox li desoon ci consultation am wax ko yi mu war a utiliser bu dee ki nekk diaspora da ngay woote ci WhatsApp urgence bi ou WhatsApp Tigo bi ndaw yi ngay jot dana la wax ne ticket consultation bi temps la dana la wax ne la Western Union ou Ria rek lay jëfandikoo ou dépôt Orange Money mais bu dee Orange Money du nekk par tour ci 502 bi nga koy def ou 030 bi ñu ne la soo paree capturer message bi nga envoyé ko ci téléphone 502 bi bindal sa tur ak sa turu yaay nga bàyyi ko foofu bala ngaa def 1 heure de temps ou 4 heures de temps di nga am sama tontu ak lu mu saturé di nga am tontu léegi soo capturé message bi yónnee ma ko aw reçu bi def lu ëpp 1 heure de temps amuloo rek awuma sa tontu man nga yónnee waat beneen message vocal parce que parfois message dañuy bari dinaa la woo téléphone ne la sëriñ yow la diw nga ne ma waaw ma ne da nga fi amoon ticket consultation nga ne ma waaw ma ne la maa ngi lay fàttali ne Kenn Bëggul mooy wax ak yow direct ba nga xam ne man maay wax ak yow ma ne la sa document bi génn na wooteel ci WhatsApp urgence bi WhatsApp Tigo bi di jox la sarax yi wax la ne la soo ko génnee ba noppi bindal sa tur ak sa turu yaay nga yónnee waat ma ko ci WhatsApp bi léegi sarax yi nga war a génne yow nit yaa koy génne mais bu mu weesu ñetti fan yi nga xam ne mënoo koo génne am na ndaw yoo xam ne ñoom ngay jot ñu calculer le montant bi ne la temps la
soo ko yónnee am na équipe boo xam ne ay correspondant la ñoom laay charte yi war a dem ci xorono bi ñu yóbbu ci xorono bi yi war a dem feneen ñoom buñ paree dinañ ma yónnee courrier ne ma pare nañ te bàyyil xel ne équipe boobu chaque weer dama leen fay seen salaire mais ñoom it déplacement buñ déplacé wu dinaa leen fay 3000 francs ça n'a rien à voir ak seen salaire suñ paree danañ ma wax pare nañ ma woo la téléphone direct ne la sëriñ ba nga ma waaw ma ne sarax yi génn nañ mais consultation bi lii ak lii la joxe ci yaram bi lii ak lii la joxe ci avenir bi lii ak lii moytu ko lii ak lii dina baax gannaaw loolu nag dinaa la wax baal ma nga fàttali ma yow nit lan mooy soxla yi la gën a ñor bu dee am nga soxla foofaa yow nit am nga droit aw ma soxla de yow nit am nga droit lii ak lii mooy sama soxla lii ak lii mooy sama soxla man la may ma feeg juróomi minute man nga woote waat ci WhatsApp urgence bi su ma paree laajal sama njabooti bopp yi ñu ne ma garab sangam mooy régler carte gi ne ma ndab sangam temps mooy weexalam ndab sangam temps mooy weexalam ndab sangam temps mooy weexalam ma bindaat ko yónnee ko waa urgence capturer sa profil envoyé leen yow boo wootee direct ci WhatsApp bi ñoom profil bi ak document yi ñu ngi ko yor ñoom ñu war laa waxti bi ne la ndabu sangat bi bii xeex la montant bi temps la bii aar ak ubbi la ak changer données yi montant bi temps la bii impuissance la montant bi temps la ne la calculer ko sa bopp ou ñu calculer la ko nga ne ah calculer la mo ñu ne montant bi yëpp temps la nga amaat foofu beneen atu mooy comme montant bi temps la ndax mën naa ko def ñaari partie ou ñetti partie ñoom amuñu droit defal la partie boobu danaa la yónnee waatal courrier sëriñ nga yónnee ma message ne ma ndax ndabu sanga di mën naa ko def ñaari partie man ne la aw ma problème boobu ragaluma li may liggéey c'est-à-dire que soo envoyé première partie bi 24 heures di nga jël courrier ne sa liggéey yëpp pare nañ man la préparer ndaw dimanche di ko war a indi jël si dimanche léegi soo jotee garab yi ba pare ba song première partie ba àgg ci numéro 2 ngay soog a mottali restant bi des waa xanaa facilité gën a weesu lii te dans les normes da nga waroon fay lépp mais xam naa li may liggéey te ragaluma ko lu carte gi tëte ma débaro ko ci kattanu suñu borom bu dee yow mi nga xam ne nag WhatsApp urgence bi ou WhatsApp Tigo bi da nga faa def consultation man maa lay woo direct bu dee ñi jaar ci 502 bi par dépôt Orange Money Sénégal doo ma jot direct mais samay ndaw ngay jot mais foofu su la neexee yow nit tamit nga fay prix bi diaspora di fay pour wax ak man direct mais loolu jàpp naa ne yow nit nga déplacé moo gën a yomb parce que ñële gisuñu ndey gisuñu bàyyi te dafa xat ci ñoom trop soo bëggee bu xonte ak ñoom da ngay yem ak ñoom même 50-50 en distance ñi ngi toog di ma xaar mooy ñi nga xam ne wopp nañ te mënuñu jóg te lépp dañ leen koy defal yow nga toog fi bëgg a bu xonte ak ñoom yem ak ñoom même prix mënu nekk quand même te yooyu yëpp maa koy dékku ci kàttanu suma borom kon yii mooy yoon yi gën a gaaw leer na wala leerul. mu ngoog kon nag yéen ñi nga xam ni da ngeen a soxla doomi borom bàmmeel bi ngir seeni tawat wala boog jafe-jafe yi nga xam ni mi ngi wéy di indi ay gàllankoor ci seen liggéey ci seen sëy ak yeneen yu ni mel te kenn bëggul bu sëriñ Moustapha Sy ci kàttanu borom mu ci indi ay solution yu mucc ayib kon nag sëriñ bi waxtaan wi am na solo waaye rek dañu koy dog ndax waxtu waa ngi jeex ñu dem ci actualité. leader bii di Mimi Touré day moom jamono yi dafa mel ni ko am mbetteel ndax ay poste yu mu doon séenu te faf mujjul antu am na sax ay yennati responsable ci parti APR ba mu bokk yu am ay kàddu yu ñuy yëkkati di ko teg ca kawam yow noo ko jàngate waaw moom de naa la actualité yi xew fan yii yëpp yu ci bari parfois dina am tuuti temps ci suivre ko dafa fekk may génn ci yoon wi ne ci àll bi su ma nekk ci oto yi dina am temps pour suivre ko ah lu la bett man la te la am na loo xam ne ku mu bett déstabiliser wu la doo nit te nit nag du weesu nit waaye tamit ki fa war a teg nit moo suwaat ak fa keneen yow it nit nga bàyyi xel ne loolu sa wërsëg doo ko lekk rek pour man soo ko tegee fa noppal sa bopp malgré daj nga coono ci campagne ak lépp kon mérité woon nga toog fa
mais loola bett man la waaye tamit laataa dafa technique prévenir ko tamit baaxoon na ci lool dina tax même bu waree diis dina woyof tan ni ma bàggee ma doxal ci kàttanu sama borom. mu ngoog internet yi la ñu war a wax day jeexul waaye waxtu waa jeex tàkk nag kon nag sëriñ bi nga tàggoog askan wi rek ba beneen. bàkk tey sargal Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha di ñaan yàlla sama borom ku mu am yàlla na raw wa ma salika ala lahi bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha waaw ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Serigne Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul wala bu koy def nag day fekk yëguma ko yaay borom wurus di borom ngalam yaa ci may wurus kalu may ngalam doo ca ma saruf seen Serigne Moustapha su waaye